Mouhalim Info ab accident moo am tey ci dibéer ji yem ak fanweeri fan ci weeru avril ci atum 2023 bi 11h jotee jàpp midi ci dëkk bu ñuy wax Kaolack booy génn Kaolack jëm si Kaffrine ci gox bu ñuy wax Kahone foofu nag fa la moo leeral dara la Kahone bi foofu la ab bis bu jógee woon Dakar ñëw bi mu agsi foofu nag ci virage bi fa la mujj daanoo bi mu daanoo nag ñett nit ñoo ñàkk seen bakkan ci saa si lu toll ak juróom fukki nit ak juróom-ñaar am ci ay gaañu-gaañu waaye fukki nit ak juróom seen gaañu-gaañu yi moom daa jéggi dayo ba ëpp àpp ba jamono ci ñu ngi leen rawale ci hôpital El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack waaye ñi nga xam ne tamit ñoo ñàkk seen bakkan muy ñett doomu aadama yooyu nekkoon ci bis bi jamono ji ñu ngi ci hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack kilifa yi nag ñu ngi jëm seen kéem kattan ak ànd ceeg kilifa yi ne ci gox ba ngir fexe ba sauver ñi nga xam ñoo am ay gaañu-gaañu yu métti ñu jàpp ne daal bis bi ay boori 11h tey ci gaaw bi la daal di daanu ci booy leeraw Kahone fi tolloog daral bi ba ñett nit ñàkk seen bakkan lu tolloog fukki nit ak juróom am ci ay gaañu-gaañu yu jéggi dayo waaye ci bilan bi yëpp lu tolloog juróom fukki nit ak juróom-ñaar am ci ay gaañu-gaañu Mouhalim baax leen tolluwaay fële ca réewum Soudan nga xam ne daal bakkan yaa ngay wéy di rot rek jaare ci jàmmaarloo yi nga xam ne moo dox diggante ñaari sénéro yi nekk ca bopp ñu nekk ci réew ma ci ak fàttali kon ni ma ko waxee ñoom ñaar ci boppam ñoo bokkoon def coup d'état nangu woon nguur ga ca Omar El Bachir ak ñàkk déggoon a fekk seen biir daal ñu jàmmaarloo ki nga xam ne moo di Mohamed Hamdan Daglo bëgg a nangu nguur gi ci loxoy ki nga xam ne moo di ka fa nekk actuellement di Abdel Fattah al Burhan loolu nag daal indil jafe-jafe réew ma bilan bi mujj te ministre bi ñu wàllum santé ko fi ci réew ma wax ko daal ci ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci 18 états yi nekk ci réewum Soudan yëpp toll na ci 528 morts jàpp leen juróomi téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñett nit ñàkk nañ seen bakkan ci 18 états yi nekk ci booy réew moomee waaye itam ñi gaañu itam bari nañ lool toll na ci 4599 maanaam ñeenti junni ak juróomi téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ci ay nit yooyu am nañ ay gaañu tàmbalee ko ci le 15 avril bi nga xam ne ci la ñu tàmbalee nga xam ne moo di jàmmaarloo yi ba ci le 27 avril di ñu génn dernier bilan bi daal kon loolu lay wane kon mu mel na kon daal réewum Soudan ma ngay wéy rek di compliqué trop ci li nga xam ne daal moo fa am ci jàmmaarloo yi nga xam ne ma ngay wéy di am ci diggante ñaari général yooyu ma fàttali leen ne itam ne ginnaaw trêve bi nga xam ne amaloon nañ ko muy cessez-le-feu ñetti fan daal dinañ commencé waat nag li nga xam ne moo di xeexoo yi am na sax ay bilan wala boog am na sax ñu wax lu ëpp loolu yi ndax bu ñu sukkandikoo ci yeneen source daal jàpp nañ ne ñàkk seen bakkan actuellement toll na ci 600 et quelques personnes maanaam daal juróom benn téeméer yu tegal ne ñàkk nañ seen bakkan waaye daal bilan bi nga xam ne nag moom la ministre de la santé bu réew ma joxe moom toll na ci 528 morts maanaam juróomi téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñett ci yooyu nag toll ci 4599 am ci ay blessures comme ni ñu koy waxee waxtu wu nekk nag foofee ca réewum Soudan situation bi critique na trop xam ngeen Soudan bokk na ci réew yi gën a néew doole ci adduna bi doole ci nag mbirum jàmmaalu dox ki diggante ñaari sénéro yoo xam ne daal askano ñu bëree bëri ci ñoom dañoo daal di làqatu seen ay kër ngeen jàpp ne kon daal foofee ca Soudan am maanaam daal askano loolu danañ ko mën a dundee ci ak lekk wala ñu am courant wala ñu am sax connexion maanaam daal luy tax seen dund xaw a ñoŋ daal lu jafe-jafe la ci ñoom courant bi day dem ak ñëw parce que fu bëree bëri ca foofa amuñu ko waaye itam askan itam ñu bëree bëri ci ñoom di daw tiir yi nga xam ne mooy am foofa ca capital ba di Khartoum tax na dañoo daw dugg ci seen ay kër duñu génn léegi nag mu am benn diggante boo xam daal dana am benn daal biir boo xam ne daal dana dal ñu génn gaaw jënd génnaat ci biir tamit parfois ci seen biir ñoom askan yi de faral def ay solidarité ñi nga xam ne nag ñoo seen ay doom dañ faa nekk te fekkun baax ci réew maanaam daal ñi nga xam ne daal dañoo dëkk ci réew moom seen ay kilifa la ñuy def rek mooy daal jéem leen rawale génn leen réew ma comme ni ko réewum Sénégal defee ak France ak yeneen réew yi nga xam ne dañoo diggoo ak moom ñu bëri bëri itam ca réew ma di ay doomi réew Soudan itam daal ñoom la ñuy def mooy daw génn réew ma laqatu ci yeneen réew yi nga xam ne ñoom la ñu frontière loolu itam nekk situation bu compliqué fan yi génn itam dégg ngeen ma wax leen ne xiif bi ci ñetti réew muy Somalie ak fi nga xam ne moo di Djibouti ak itam Éthiopie foofu daanaka xiif chaque 36 secondes mu faat fa kenn li koy waral di andi nag faral di andi nag lu ni mel bokk na ci mooy ay affaire conflit ci te itam zone boobu dafa bari lu mu fay am lool lu mel ne réewum Soudan du Sud ak itam Soudan gi kon daal lu ni mel itam kon dina gën a yokk itam xiif bi ci ñooñu maanaam daal askan wa ndax réewum Soudan bu fii dafa compliqué woon lool dund fa bu yomb jafe woon na ndax ñàkkum mburu wala bokk mburu mu seer képp moo taxoon Omar El Bachir wàcc ndax mburu mu seer maa waraloon askan wa génn di manifester ci situation yooyu daal ci la nag nguur ga daal daanoo ñi nga xam ne ñoo di militaires yi jël nguur ga ñoom itam bi ñu jëlee nguur ga itam moom Abdel Fattah al Burhan itam daal yor na ko lu yàgg nanguut a joxe nguur ga loolu nag waral na askan wa daan génn de manifestation waaye daal manifestation ñaara saa yu amee da nga dégg ñu ne fukk wala jàpp ñaar fukk jëm lu ko ëpp daal ña faatu nañ ci ab xayma ci li nga xam ne faatu nañ fa ginnaaw ba Omar El Bachir wàcceeg léegi ci ñoo xam dañoo génn di manifester ngir sàkk ñu delloo nguur gu ci civil ya mu matul junni itam jege na ko bu fekkente ne sax ëpp ko loolu nag moom la éméti mi wax na daal la bëgg a jeexal tax mu bëgg a nangu nguur ga ci loxoy El Bachir ci kooku ci
Al Burhan Mouhalim Info. jàngoro ngi nii joo xam ne ju xaw a doy waar la ñu di ko wax Crimée Congo nee ñu feeñ na fii ci réewum Sénégal fièvre hémorragique Crimée Congo nee ñu feeñ na ci réewum Sénégal ci hôpital Dalal Jàmm bi Guédiawaye fa la ñu ko gisee ñi ngi ko xam ne nag di waa ministère de la santé et de l'action sociale ci benn communiqué nag la ñu ko daal di xamlee ki nga xam ne nag moo di Marie Khemesse Ngom Ndiaye daal di rek daal lu ni mel tax na daal moo nag day activé nag ci ni mu gën a gaawee benn centre des opérations d'urgence sanitaire ngir daal mën a jubli ci lu ni mel ndax jàngoro ji kat jàngoro la joo xam ne ju xaw a doy waar la moom nag nañu daal ñaar fan benn ci weeru gi ñu génn ci hôpital bu Dalal Jàmm daal ci la ñu gis benn malade boo xam daf ko daal di am ba tax daal kon ñoom kilifa yi daal ne ñu daan def lépp luñ mën nag ngir taxaw ci ndax kat jàngoro la joo xam ne bu ñu sukkandikoo ci OMS di organisation mondiale de la santé benn jàngoro la joo xam ne nag li mu mën a jur bari na loolu xaw naa doy waar itam fièvre hémorragique Crimée Congo kon nee ñu gis nañ ko ci réewum Sénégal ci hôpital Dalal Jàmm ba tax nag kon kilifa yi daal ni daa ngi taxawal nag ay matuwaay jumtuwaay ngir daal jéem a xeex ak moom ndax ta wattane ko ngir mu law fii ci réew mi ndax kat jàngoro la joo xam ne ju xaw a doy waar la Mouhalim kon auditeurs yi Mouhalim Info jàngoro ñu mën doon wax léegi ne nee ñu feeñ na fii ci réewum Sénégal ñu di ko wax fièvre hémorragique Crimée Congo gis ngeen jàngoro ju doy waar la nee ñu bu la jàppee nii lay mel comme ni ngeen ko gisee nii ci photo bi jàngoro la ju doy waar ñu wax na nag daal am na benn patient ba benn malade boo xam ne daal gis nañ ko mu amee ko ci hôpital Dalal Jàmm bu Guédiawaye ñaar fan ak benn ci weeru gi ñu génn ñi ko xam ne nag moo di ministère de la santé ci njiital jëwriñ ji di soxna Marie Khemesse Ngom Ndiaye daal moo ko xam ne ba tax daal nii nag daañu ci taxaw wut nag ay matuwaay yooyu daal danañ ci gën a mën a taxaw balaa moo law ci réew mi di jàngoro joo xam ne nag moom ju doy waar la yàlla nañ ci yàlla musal ak alxuraan. Bul fàtte abonné.